أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. lii mooy xaaju fukkeel bi ak benn ci waxtaanu salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam mu jëm ci ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak yow bu ñu dekkee ba na ngay duggi àjjana ci jaar waay yi ngay jaar yépp balaa booba ci ndimbalal yàlla. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي يوم الجمعة 100 مرة جاء يوم القيامة ومعه نور لو قسم ذلك النور بين الخلائق كلهم لوسعهم. سيدنا علي كرم الله وجهه neena sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli ci moom bisub aljuma téeméeri yoon boo dekkee ëllëg jëm ca taxawaay ba di nga ànd ak leer goo xam ne buñ ko séddale woon mbooleem bindeef yi ñépp dinañ ci am. te xoolal li yàlla sunu borom sàkk ci ay mbindeef ni ñu toll. kon noonu la la salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di gunge doon ak leer di la leeralal ci bés pénc ba. nettil nañu ne bu bés pénc ba dinañu xëcc jant bi ba mu jege bopp yi ba yuur yi di xeb-xebi mel ni cin luy bax. bu boobaa di nga gis ñu sonn lool aku mar am ñuy lab ca seenu ñaq ndaxu tàngoor. bu boobaa genn ker rekk moo fay am muy keru arash. sallallahu alayhi wa sallam wax ne thalathatun yawma alqiyamati taxta dilli arshi allahi yawma la dilla illa dilluhu. qila man hum ya rasul allah qala man farraja an makrubi ummati wa man axya sunnati wa man akthara alsalata alayya. mu ne bu yowmal qiyaame ñett daañu seelu ca ker gu arash bu tàngoor wa sonalee mbindeef yi te genn ker gudul ker gu arash nekku fa. ñu ne ko ñooña ñu mu yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ki nga xam ne sama xeet wi dañoo nekk ci njàqare mu génne leen ca. ñaareel ba mooy kiy dundal sama sunna. ñetteel ba mooy kiy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam da nga bokk ca ñay seelu ca ker gu arash bu bés pénc ba ba tàngoor wa di waaja rey binde fi. an Ka'b al-Ahbar radiyallahu anhu qaal awxa allahu ila Musa alayhi salaam ya Musa أتحب أن لا ينالك من عطش يوم القيامة؟ قال إلهي نعم. قال فأكثر الصلاة على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. جلننك كعب الأحبار رضي الله عنه منه sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa waxyu sayyiduna Musa alayhi salaam ne ko Musa ndax bëgg nga aw mar bañ laa sonal ëllëg yowmal qiyaam. sayyiduna Musa alayhi salaam ne ko waaw subhanahu wa ta'ala ne ko kon del julli ci Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. te bu leen fàtte ne sayyiduna Musa alayhi salaam ab yónnente la. bu ko subhanahu wa ta'ala ne boo bëggee mucc ca mar wu metti wa yowmal qiyaam jaare ko ci salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam
loolu day wone doole salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ak darajaam kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day taxa seelu ca keer ko arash day taxa mucc ca marwu tarwa mbindeef ya di nekk yowmal qiyaam te salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam suñ boroom da koy def jëf ju diis lool dencal la ko ci ay téere nettali nañu ne bu yowmal qiyaame ba ñuy peese jëf yi da nga gis jullit yoo xam ne buñ peesee seeni jëf seen jëf yu ñaaw day ëpp lool seen jëf yu rafet ñu tàmbalee tiit lool fa saasa am ay téere yu weex tàll yu bàyyi ko fa sun borom wàcc tege fa jëf yu rafet ya féete bu ko defee nag seen jëf yu rafet dal di gën a diis léegi jëf yu ñaaw yi subhaanahu wa taala ne leen téere yooyu mooy salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yi ngeen daa def ñu dencaloon leen ko ba ngeen nekkee adduna noonu yi tamit la salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam doone ak leer gu lay leeralal siraat mooy pont bi ñu gàcc ci kaw jahannama te kenn mënu caa ñàkk jaar boo koy jéggi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dina doon ak leer gu la koy leeralal ndax siraat dafa lëndam këriis comme ni ñu koy waxe gën a sew caas gën a yëngu jaan sallallahu taala wa sallam moo wax ne alsalaatu alayya nuurun yowma alqiyaamati inda zulmati siraati fa aktiru min alsalaati alayya julli gi ngeen di julli ci man ak leer lay doon bu ngeen dee jéggi siraat ak lëndamaay ba mu leeralal leen fi ngeen di jaar mu ne looloo tax ma digal leen ngeen di baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir mu nekk ak leer ëllëg gu leen di leeralal kaw siraat qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam daata yawmin رأيت البارحة عجبا رجلا من أمتي يزحف على الصراط مرة ويحبو مرة ويخر مرة ويتعلق مرة فجاءته صلاته علي فأخذته بيده فأقامته على الصراط حتى جاوزه صلى الله تعالى عليه وسلم دفوخ بن بسني بيك دي جسنا له يمي dafa am benn waaye ci sama xeet wi bu doon jéggi siraat waaye ci melawu metti la doon jéggee ndax léeg-léegi mu raam léeg-léegi mu rëcc daanu dal di jafanduwaat waaye ci biir jafe-jafe yooyu la salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yim daa def doon jëmm ju ñëw jàpp ca loxoom yëkkati ko wommat ko jéggil ko siraat kon salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam noonu la lay xettalee ci barab bi njàqare yooyu ci barab yu metti yooyu ci barab yooyu nga xam ne kenn du fatal kenn boole ko salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di la ràmmul boppam ndax moo wax ne moom sallallahu taala alayhi wa sallam awla nnaasi bi yowma alqiyaamati aktharuhum alayya salaatan ki gën a yeey ci man bu yowmal qiyaame mooy ki ëpp lu muy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam an abi bakrin radiyallahu anhu qaal سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يقول من صلى علي كنت شفيعه يوم القيامة سيدنا أبو بكر رضي الله عنه نينا دقنا يونتبي صلى الله تعالى وسلم منان كجل من maanaam kuy def salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam maa koy ràmmul sama bopp yowm alqiyaama sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax tamit ne man salla alayya xiina yusbihu ashran wa xiina yumsi ashran adrakathu shafaati yowm alqiyaamati boo xëyee julli ci moom fukki yoon boo gontee julli ci moom fukki yoon moo lay ràmmul boppam yowm alqiyaama
sallallahu taala alayhi wa sallam nee na akthiru min alsalaati alayya fa inni ashfau lakum ala qadri dalik moom sallallahu alayhi wa sallam dañoo digal nuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax kenn ku ne ni nga ko barile ni la lay rammoo moo ko wax moom sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat ne akthiru alayya min alsalaati yowma aljumuati fa inna salaata ummati tu'radu alayya fi kulli yawmi jumu'atin faman kaana aktharuhum alayya salaatan kaana aqrabahum minni manzila dañoo digal nuy bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci bési aljuma yi ndax nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yi jullit yi di def na ko won moom sallallahu alayhi wa sallam aljuma ju jot ju ne ku ci ëpple nee na yaay gën a yey ci moom yaa koy gën a jege ci wàccuwaay moo tax cheikhuna alxadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi wax ne wa annaha tuujibu yowma alxaqi shafaata almuxtaari xayri alxalqi mu ne baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral sayiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ramm la mu bés penc ba baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam dina waral boo jéggee siraat ba noppi mën a naan ca dexug yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam sangu ca tamit ku ca naan dootoo mar ku ca sangu dootoo taq sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ne la yaridanna alxawda aqwaamun laa acrifuhum illa bi kathrati alsalaati alayya mu ne bu yowmal qiyaamee moom sallallahu alayhi wa sallam am na ñuy root ca dex ga ñoo xam ne bari giñ daa baril lu ñuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci laa leen di xàmmee bokki jullit yi bokki taalibe yi salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day jariñ jullit bi fii ci àdduna di ko jariñ ca àllaaxira géemu jëm njariñ lu gën fopp lu ko laneen lu dul moom di jariñ ci ñaari kër yi di ko jariñ tamit ci kër diggante bi muy barzaq li ci ay tegtal lépp nag te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ko saxaabatu rasul ridwanullahi alayhim wax ko awliyaa yi ak saalixuun yi wax ko mënee suta andi lépp waaye ñoo ngi ñaax suñ bopp di leen dollee ñaax yéen tamit ñu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam gën cee farlu bu baax di ko bari lool di ci roy suñ borom ak malaayika yi alayhimu salaam ndax mooy lenn li nga xam ne moom la yàlla sant mbindeef yi ba noppi jiitu leen ca te di ko defandoo ak ñoom ndax moo wax ci alquraanul karim inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabii yaa ayuha alladina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mu ne yàlla ak malaayika yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne kon yéen mbooleem jullit yi maa ngi leen di sant ngeen julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te sëlmal ci kon ab sak munta gën a rëy ku toll ne sun borom subhanahu wa taala sant la mbir ba noppi di ko defandoo ak yow ndax sun borom subhanahu wa taala sax ba mu digalee malaayika yi ñuy sujjootal aadama digalu ko woon sax malaayika yépp ndax am na malaayika yoo xam ne bokkuñu ci woon malaayika yooya dong ñoo ko def ñam ko digal waaye lii mu sant jullit yi moom ci boppam da koy def
mu sant ko malaayika yépp tamit ñu di ko def kon loolu ab sag bu rëy la ci nun kon nanu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lu nu man sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ana xabibullahi taala والمصلي علي حبيبي فمن أراد أن يكون حبيبا للحبيب فليكثر من الصلاة على الحبيب نينا من ما يصبت سنبرم سبحانه وتعالى كي جولي كي من سمب صبلا كون كبغ نك صبت سنبرم نبري الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كي صبت سنبرم سبحانه وتعالى كي غليرال موم داني موي صبت سنبرم سبحانه وتعالى كي دف صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم صبت يوننتي بي صلى الله عليه وسلم لي دون مو نيكون كو بeuga nek صبت يوننتي بي صلى الله تعالى عليه وسلم ني بري الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كن نانو بeuga nek soppep yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci di bari الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم rawatina bisub aljuma ibn hajar neena ci téré bi tuddu ad-durul mansur jëlena lenn ci gaayu baax yi ñu ne أن الاشتغال بها يوم الجمعة وليلتها أعظم أجرا من الاشتغال بتلاوة القرآن ما عدا سورة الكهف لنص الحديث على قراءتها ليل الجمعة ويومها من بسب الجمعة الجدقة ديك دف الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم مو أبو بيول جانجتي القرآن الكريم bam des suratul kahf ngir njariñ yi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wax ne moo nekk ci jàng suratul kahf bisub ajjuma ak guddik ajjuma sallallahu ta'ala alayhi wa sallam nee na inna lillahi malaikatan xuliqu min annuuri laa yahbituuna illa laylata aljumuati ويوم الجمعة بأيديهم أقلام من ذهب وقراطيس من نور لا يكتبون إلا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم من السنبرم أن ملائكة يوخمني كلير للين بند ملائكة يوي نك بن واتش لدل بسف أجمع أقدك أجمع دنيو يورك سيني لخنينا كيد يوخمني كلير لنكو دفره أكبيجي أور ñoom nag dara taxu leen a jóg lu dul bind salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi jaam ñi di def ci guddik àjjuma ak bëccëg bi moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne akthiru alayya min as-salaati yawma al-jumu'ati wa laylata al-jumu'ati faman fa'ala dhalika kuntu lahu shahidan wa shafi'an yawma al-qiyamati mu ne dee leen baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bisub àjjuma ak guddik àjjuma mu ne ku koy baril maa lay seede ëllëg yawmal qiyaam te maa lay ram nee na moom sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya yawmal jumu'ati 100 marratin ghufirat lahu khati'atu 80 sana ku julli ci man bisub ajjuma téeméeri yoon def na ko jéggal bàkkaari juróom ñett fukki at nee na ba tey man salla salaata al-'asri من يوم الجمعة فقال قبل أن يقوم من مقامه اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما 80 مرة غفرت له ذنوب 80 عاما وكتب له عبادة 80 سنة julli takkusaan bisub ajjuma bala ngaa jóge ci jataayub julli gi nga wax allahumma salli ala muhammadin annabiyyi al ummi
wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman juróom ñett fukki yoon def na la jéggal bàkkaari juróom ñetti fukki at bindal la jaamu yàlla juróom ñett fukki at kon bisub ajjuma di ci def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam dafa gën sax fopp ci nga di ko def ci yeneen bis yi kon luñ ko mën a def ci yeneen bis yi nañ ko gën a fonk ci bisub ajjuma segam timit dañ ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci bésub ajjuma moo gën fopp di ca jàng alquran ba mu des suratul kahf xam ngeen jàng alquran ni mu amee solo alquran di waxe suñu borom subhanahu wa ta'ala lu ko ëpp solo amul moo gën ci wax yi bu fekkee nag salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci bésub ajjuma moo ëpp yool jàng alquran ci bésub ajjuma ba mu des suratul kahf kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu am doole la lu am solo la ba mën nañoo wax sax ne lu ko ëpp solo amul mbokki jullit yi lii buntu la boo xam ne ñu ngi ko tuddee muqaddima ba tey wala introduction bu ndaw bu ñuy dugal rekk ci salaatu ala nabi yi ni ñu koy defee ak ni ñu koy doxale ak yenn lim yi kon muy lu ñuy jiital rek bala ñu caa tàbbi salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yi am bari na lool ni ñu leen ko waxe woon ne mat na junni ba fukki junni ak ñaar dañoo fees dell ak njariñ te am doole lool yi ñuy waaj a wax yenn la ci yi ñu xam am na ci yoo xam ne yu siiw lañ am na ci yu siiwut waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu ci waay jàpp di ci sàkku ngërëmal yàlla te way ca dàkk te sellal ko dina ko ci am ci ndimbalal yàlla ak yërmandeem donte du ci yii may waaj a wax gu mu mën a doon rek na doon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek lu mu gàtt-gàtt baax na teewul nag nee ñu salaatu yi dañoo ëppante doole salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam def na ci faj ay aajo yi ñuy faral di dikkal ci àdduna niñ koy faje ci turu yàlla yi ak xawaatim yi ak yeneen sekkare al imam ad-Dinuuri nee na ida btuliya al muminu بالمصائب والأمراض والغموم والكروب أو يطلب المناصب والجاه أو ابتلي بالفقر والذلة وغيرها أو بعزل عن منصب وهو يريد أن يناله أو بنزول الآفات السماوية وظهور البلايا الأرضية وهو يريد دفعها فليكثر من الصلاة والسلام على سيد الأنام في الليالي والأيام فإنه ببركتها ينال مرامه والمقامه moom al imam Dinuuri nee na bu fekkee jullit bi sunu borom da koo teg aw tiis wala tawat wala njàqare wala ak ñàkk wala toroxte wala daraja jum amoon mu xañ ko ko mu bëgg koo jotaat wala mu bëgg daraja yu kawe fii ci àddina wala mu bëgg sampu wala yàlla subhanahu wa ta'ala wàcce am nattu bu rëy ci kaw suuf lu mel ne balaa nga bëgg koo jeñ na ngay julli ci ngën gi mindeef sallallahu ta'ala alayhi wa sallam lu bari guddi ak bëccëg سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم نينا من صلى علي كل يوم 100 مرة وفي رواية من صلى علي في اليوم 100 مرة قضى الله له 100 حاجة 70 منها في الآخرة و30 في الدنيا كجل تمن بس بستيميريو
wala mu ne ku julli ci man téeméeri yoon ci bés bi sunu borom dina ko fajal téeméeri aajo mu ne juróom-ñaar fukk yi ci àllaaxira lay doon fanweer yi fii ci àdduna lay doon kon yitte ju ñu mën a am manees na koo saafara salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi yépp am solo sallallahu alayhi wa sallam nee na man akthara salaata alayya aghnaahu allahu taala ghinan laa faqra ba'dahu mu ne kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam te saxal ko sunu borom dina ko jox am koom moo xam ne dootul soxlaal kenn len te dootu ñàkk ba faw waxaan na tamit ne man salla alayya kulla yawmin 500 marra lam yaftaqir abadan ku julli ci man bés bu set juróomi téeméeri yoon sun borom subhanahu wa taala dina ko woomal ba dootul ñàkk dootul soxlaal kenn len salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam amul lu mënta faj muy ci àdduna ak ci àllaaxira géeñu jëm bokki jullit yi salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam gi ñu jàpp ne moo gën a gàtt mooy sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin moom lañ jàpp ne moo gën a gàtt Yusuf ibn Ismaayil nee na al imam ash-Sha'raani nee na sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax naan man qaala haadihi as-salaata faqad fataha ala nafsihi 70 baaban min ar-rahmati wa alqa Allahu mahabbatahu fi qulubi an-naasi فلا يبغضه إلا من في قلبه نفاق نانا كوخ صلى الله على محمد بن يون أبنا جروم نافك بنتي يرماني تكاوم تسونو بروم داكوي تابل كبير خولي نيني ني صوبكو فكن دوكو باñ كودول ام نافق لولو صلى الله عليه وسلم موكو واخ ci salaatu googi di sallallahu ala muhammadin te salaatu googu boo ko dee baril sunu boroom dina la defal ndimbal ci kaw say noon dina tax a gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci gént dina tax a am wërsëg tamit ndax boo seetloo sax limub xarafi sallallahu ala muhammadin mi ngi toll ci 368 ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett boo wàññi waalee yaa gi nekk ci salla ak gi nekk ci ala te bàyyi alif ga nga xool baatub urzuqni bii firi defal ma wërsëg wala wërsëgal ma limub ay xarafam mi ngi toll ci 368 ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett kon sallallahu ala muhammadin mook urzuqni ñoo dëppoo ci lim kon boo waxee sallallahu ala muhammadin waxaale nga ca ne yow sama boroom maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma loolu wone na ne sallallahu ala muhammadin day ubbi bunti wërsëg jële nañ ci Anas ibnu Malik mu ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku wax allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sallim te fekk nga taxaw def na la jéggal say bàkkaar bala nga toog mu ne bu fekkee nga toog def na la jéggal bala nga taxaw kon salaatu googu ku ko saxoo dootoo dese bàkkaar ci yërmande Yàlla
jële nañ ci al-Aarif al-Mursi radiyallahu anhu mu ne ku saxal allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyyi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim juróomi téeméeri yoon guddi juróomi téeméeri yoon bëccëg doo dee mukk te dajewoog rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam jëhran nga di ko gis waxul ci nelaw de jëhran la wax nga di ko gis jële nañ ci imaam al-Yaafi'i ci téereem bi tudd bustaanul fuqara mu wax ne jële nañ ci sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne ku wax salaatu googu junni yoon bisub ajjuma di nga gis sunu boroom ci gént wala yónnente bi sallallahu taala wa sallam wala ñu won ko këram ca aljana ca guddi ga mu ne boo ci gisul lenn ci yooyi na nga ko defaat ca baneen ajjuma ba ca topp boo ko gisul nga di ko def ba keroog ngay am juróomi ajjuma abu hurayra radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli ñaari rakka guddik ajjuma rakka bu ci nekk mu jàng ca faatiha benn yoon aayatul kursiyu benn yoon qul huwa allahu ahad ba mu jeex fukki yoon ak juróom bu sëlmalee mu jàng salaatu googu ñu waxoon léegi junni yoon dina ma gis ci gént sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu ku def loolu di nga ko gis ci gént moom sallallahu alayhi wa sallam te nee na doo àggat ca beneen ajjuma ba te gisoo ma mu ne takkuma gis sa aljana leer na naññi te def na la jéggal bàkkaar boo masa def ak boo defagul loolu ku gis sallallahu alayhi wa sallam day waral ñu jéggal la sa bàkkaari tey ak sa bàkkaari ëllëg te sa aljana leer na naññi kon salaatu googu dina tax ñu jéggal la say bàkkaar dina tax a gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci gént ak jëhran dina tax a gis sa kër ci aljana dina tax a gis suñ boroom subhanahu wa taala ci ndimbalam Saïd ibn Utarid nee na من قال هذه الصلاة وهي اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في النبيين وصل على محمد في المرسلين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ثلاثا حين يمسي وحين يصبح هدمت ذنوبه ومحيت خطاياه ودام سروره واستجيب دعاؤه وأعطي أمله وأعين على عدوه من كوي دف صلاة جوجو يوخليغي موي اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في النبيين وصل على محمد في المرسلين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon def na ko jéggal ay bàkkaaram def na ko faral ay ñaawteefam sunu borom dina saxal mbégte ci xolam bu ñaanee sunu borom nangu ko sunu borom dina ko may ay mébétam te dina ko dimbale ci ay noonam ñëw na ci téere bu ñuy wax ash-Shifaa bu Qaadi Iyaad ñu ne al-Hasan al-Basri nee na من أراد أن يشرب بالكأس الأوفى من حوض المصطفى صلى الله عليه وسلم فليقلها كبغنا نتدخو رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم جاء نينا نيدف صلاة على النبي صلى الله تعالى وسلم جيه ما يواجه وخ
اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. صلاة جوجو مملأ الحسن البصري wax nañu ci sharh ad-dalaa'il ne al-Hasan ibn Ali al-Aswani nee na boo amee yitte ak yitte jum mën a doon wala ab nattu bu la yàlla teg nee na na nga wax na ngay faral di wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunjina biha min jami'i al-ahwali wal-afati وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. جنيون سن بروم تير ماندم دينا فاج يتجا دينا لا تجل نقطبه. الإمام الفاكهاني نينا الشيخ الصالح موسى الضرير رحمه الله نينا دفا دغون اك غال ñuy daw ci géej gi ngelaw lu am doole lool fekk leen fa mu ne néew na ñu mucc ci ngelaw lu mel noonu waaye yàlla bu la naree dimbale fokk mu wan law yoon ci lu yéeme mu ne sun boroom nelawal ma fasaasa ma dal di gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw yi mu ne ma neel waa gaal bi ñu wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin salatan تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. جنيون ما دال دي يو دال دي خمال وا غال جنت gi waye biñu ko defé lu toll ci ñetti témèr rek lañu yàlla dimbalé dalal ngelaw la musal nu ba kenn loru ca loolu day wone doole ji salaatu googi am ndax jotuñoo àgg sax ci junni yi leen ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam digaloon seen aju dal di faju salaatu googu nag am na ñu koy woowe as-salaatul munjiyatu ci waxin yi am na ñu naan allahumma salli على سيدنا محمد صلاة تنجينا أم ينان تنجينا فوف أمنا في وجه أمنا تمت ñoo xam ne dañ naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunajjina am ñoo xam ne dañ naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad waaye wuute yooyu yépp amu ci solo boo ci wax baax na nee ñu ku koy baril boo nekkee ci gaal sunu borom dina la musal ci la ku koy baril ci jamonoy mbas maanaam jamono joo xam ne ab feebar dafa dugg ci réew mi di wàlle walla balaa sunu borom dina la ci musal ku koy def juróomi téeméeri yoon ngir ñot di dara maanaam am looy yóotu bëgg caa jot walla nga bëgg am koom ba doo soxlaal kenn lenn sunu borom dina la ko defal ci ndimbalam محمد حقي أفندي النازلي وخنا تي خزينة الأسرار ني الصلاة المنجية دالاي دقل ليغا باñ di la ñoddi li nga bëgg waaye neena li gën mooy boo ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin
nga wax wa ala ali sayidina muhammadin door a wax salaatan tunjina min jamii al ahwali wal afati ba mu jeex ngir li sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne ida sallaytum alayya fa ummu bu ngeen dee def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dee leen ko yaatal mu ne fa ta'thiruha maa dikri al ali atammu wa a'ammu wa aktharu wa asra Muhammad xaqi ne jeexital bi muy def boo waxaalee wa ala ali sayidina muhammadin moo gën a mat moo gën a daj moo ëpp yool moo ëpp ijaaba ndax baatub aal bi nga ci boore muy wa ala ali sayidina muhammad baatub aal boobu boo ko waxaalee waa kër sallallahu taala alayhi wa sallam dugg nañ ci saxaaba yi ñi ngi ci biir jullit yaa ngi ci biir yow ci sa bopp yaa ngi ci biir moo tax ñuy wax naan salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam boo ko dee def di ci dugalaale baatub aal boobu yaa ngi ñaanal sa bopp di ñaanal julli yi di ñaanal saxaaba yi di ñaanal njabootu sallallahu taala wa sallam di ñaanal sallallahu taala wa sallam kon boo bëggee mu gën a yaatu dee ko ci boole as-salaatul munjiya am na ay doxaliin yu yéeme yoo xam ne kenn du ko siiwal ngir muy tàbbi ci loxoy ñu ko yeyowut ñu di ca def lu yellut maanaam lu yàlla gërëmut kon foofu lañ ci yem ci fii ñuy wax ak yéen allahumma salli ala sayyidina muhammadin bahri anwarika ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم جوجو ما wax léegi mi ngi tudd صلاة نور القيامة السيد أحمد الصاوي ak ñeneen wax nañu ne salaatu googu def ko fekk ñu bind ko ci kaw aw doj Yusuf ibn Ismaïl noonu la ko nettalee ci afdalu salawaati ala sayyidi saadaati nee na tamit li tax ñu tudde ko salaatu nuuril qiyaamati mooy boo ko dee def bu yowmal qiyaame da ngay ànd ak leer gu yéeme ci bariwaay nee na wax nañ ci téereb Sharhu Dalaa'il ne am na ay awliyaa yu ne salaatu googu boo ko waxee benn yoon am nga yoolu boo julli woon ci sallallahu alayhi wa sallam fukki junni yoon ak ñeent kon salaatu gu am doole la allahumma salli ala sayyidina muhammadin as-saadiqi lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil aalamiina wuhuuruhu عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك صلاة جوجو nee ñu ku ko wax benn mel na ne julli nga ci sallallahu taala alayhi wa sallam fukki junni yoon kon salaatu gu am doole la al imam Muhyiddin radiyallahu anhu nee na salaatu googu boo ko dee def fukk suba fukk ngoon dina waral nga am ngërëmal yàlla li gën a màgg ngërëmal suñu borom li gën a màgg mooy ridwanullahi al akbar mu ne da nga mucc ci meram suñu borom subhanahu wa taala
nee na suñ borom dina la sotti yërmandeem bam daj la kàpp. nee na boo ko dee def noonu mu la ko waxee dina la sàmm ci ñaaw téef yi, dina jàppandal say mbir. allahumma salli ala nuuril anwaari wa sirril asraari wa tiryaaqil aghyaari wa miftaaxi baabil yasaari sayyidina muhammadin almuxtaari wa aalihi al-athaari wa ashaabihi al-axyaari adada nicamillahi wa ifdaalihi. salaatu googu ñi ngi ko askanale sayyiduna Ahmadul Badawi radiyallahu anhu. al ustaaz as-Sayyid Ahmad Dahlan nee na gaa yi yàlla yu bari dëppoo nañu ci ne salaatu googu day faj ay aajo, di dàq njàqare ak ay jafe-jafe, di jëñ lor, di duye ay leer ak yi mbóot. nee na lu ñu jarabu la ci biir yooyu yépp ba gis ko, maanaam yooyu njariñ yooyu ñu tudd yépp nee na jarabu nañ ko ba gis ko ci salaatu googu. nee na lim biñ koy werd ku ci bëgg yooyu yépp mooy téeméeri yoon bés bu set. kon salaatu googu boo ko dee def bés bu set téeméeri yoon di ci sàkku njariñ yooyu ñu wax yépp nee na danga ko ca gis, danga ko am ni mu la ko waxe. nee na baax na lool tamit ci kuy door a sóobu ngir àgg ci yàlla. maanaam al mubtadi bi mooy kii door a sóobu ci yoonu suñu borom subhanahu wa ta'ala, kon baax na ci moom mu di ko jëfandikoo. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin an-nuuri ad-daatiyi wa sirri as-saari fi saa'iri al-asmaa'i was-sifaati. as-Sayyid Ahmad as-Saawi nee na salaatu googu mi ngi tudd salaatu nuuri ad-daatiyi. Abul Hasan ash-Shaadili moom lañ ko askanale. nee na benn yoon bi mi ngi tolloog téeméeri junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. lim biñ koy def ngir dindi njàqare mooy juróomi téeméeri yoon. kon salaatu googu lu am doole la, segam boo ko defee benn yoon am nga yoolu ku defoon téeméeri junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin alfaatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa wannaasiri alxaqa bilxaqi walhaadi ila siraatika almustaqimi sallallahu alayhi wa ala aalihi wa asxaabihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. as-Sayyid Ahmad as-Saawi nee na ci sharxu wirdu dirdiir salaatu googu ñi ngi koy woowe salaatul faatixi ci Seydina Muhammad al Bikri la jóge. mu ne am na lenn ci sangi maghrib yi ñu ne dafa nekk ci téere wàcc ci Muhammad al Bikri jóge ca sun borom subhanahu wa taala. salaatu bi yéeme la lool lool te am doole lool. nee na ku ko wax benn yoon ci sa dund doo tàbbi sawar. nee na lenn ci sangu yooyu nee nañ benn yoon bi mi ngi tolloog fukki junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. am nañu wax ne juróom benn téeméeri junni. nee ñu ku ko saxal ñeent fukki fan yoo jëllalu benn bés def na la jéggal sa mbooleem bàkkaar yi. nee ñu guddik alxamis wala guddik ajjuma wala guddik altine boo jullee ñeenti rakka bu njëkk bi nga jàng faatixa ak inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu jeex benn yoon. rakka ñaareel bi nga jàng faatixa ak ida zulzilatil ardu zilzaalaha ba mu jeex benn yoon. rakka ñetteel bi nga jàng faatixa ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ba mu jeex benn yoon. rakka ñeenteel ba nga jàng faatixa
ak qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex benn yoon nga teg ca qul a'udhu bi rabbin naas ba mu jeex benn yoon boo pare ci julli gi nga werd salaatul faatihi junni yoon da nga dajeeg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne booy werd nag da ngay suuroo cuuraayu oot lu bari la wala sax mën ngaa am parfum oot Sayyid Ahmadu Saawi nee na bu lay neex mën nga ko dal di jarabu ndax nee na lu wér la loo xam ne jarabu nañ ko ba am ci lu wér lu ñu gis Ahmad Dahlaan nee na salaatul faatixi day jariñ kiy door a sóobu ci yoonu yàlla di jariñ ki àgg ci yàlla di jariñ ki ci diggante bi nee na boo ko saxalee téeméeri yoon bés bu set sunu borom dina la muril kiiraay yu baree bare buy la ak ay leer fajal la say aajo ci lu yéemee la koy defe sax loo xam ne yàlla rekk a ko xam salaatu fatixi moom yi nag am nay doxalin moom it ci waxin ci tëggin wi yu wuute ndax am nañu naan allahuma ya akramu salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siraatika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al-azim kon boobu bokkut ak bi jiitu woon nga xam ne da nga naan allahumma salli wa sallim wa barik doo nga ñëw ci ala sayyidina muhammadin alfatixi te boobu allahumma yaa akramu ji amu ca boo demee ci walhaadi ila siraatika almustaqim biñ la njëkkoon a wax da caa teg sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi te bii ñu wax léegi walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim rek la wax bu njëkk biñ la waxoon tamit boo ne ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ugliqa wal xaatimi lima sabaqa daf caa teg wan naasir la wax nga xam ne waaw boobu kon ñëwul ci bii ñu mujj a wax allahumma yaa akramu salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ugliqa wal xaatimi lima sabaqa naasir alxaq bilxaq la wax amul waaw bi waaye tëggin yooyu yëpp boo ci jël baax na dina la jariñ nii ñu ko waxee ci biir allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi ilmi llahi salaatan daaimatan bi dawaami mulki llahi Sayyid Ahmad Saawi nee na jële na ci lenn ci gaa yu baax yi ñu ne salaatu googu mi ngi tolloog juróom benn téeméeri junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi koy woowe salaatu saada ngir li muy waral saadatu daarayni te xëg àddina ak alaaxira al ustaad Sayyid Ahmad Dahlaan nee na ku ko saxal ajjuma ju jot june junniy yoon di nga am te xëg àddina ak gog alaaxira salaatu gu am doole la allahumma salli wa sallim wa baarik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi adada in'aami llahi wa ifdaalihi Sayyid Ahmad Saawi nee na salaatu googu mooy salaatul in'aam moom lañ koy woowee nee na salaatu googu bokk na ci bunti xéewali àddina ak alaaxira te nee na boo ko dee def lu bari yool bi la ci yàlla di bindal kenn xamul nu muy toll ku dul moom subhanahu wa taala kon salaatu goo xam ne day waral suñu borom sotti la xéewali àddina yi ak alaaxira la kon noonu lañ ko tudde muy salaatul in'aam allahumma salli wa sallim wa baarik ala sayyidina muhammadin النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم يوسف بن إسماعيل نينا جلنا ci شرح الصلوات الدردير ne ku saxal salaatu googu donte benn yoon rekk sax guddik ajjuma bu ne
rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo lay yoor ci sa biir bàmmeel boo faatoo. wax ji Muhammad al Amir as-Saghir nettali na ko jële ko ci al imam as-Suyuti. am na ñu wax ne kuy def salaatu googu nag na koy def fukki yoon guddi gu ne, bu ajjuma jotee mu def ko téeméeri yoon ca guddi ga ba keroog muy làq ngëneel yooyu ñu wax ne moom la am ak yiw yi ci nekk. salaatu googu mi ngi tudd salaatul aalil qadr, noonu lañ koy woowee. allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin qad daaqat xiilati adrikni ya rasulallah. salaatu googu lu gaaw la ci dindi njàqare ak fitna. ibnu abidin nee na sëriñam a Seyd Muhammad Shakir al Uqaat nettali na ko ne dafa am benn bés njàqare mu rëy dikkal ko muy wax salaatu googu. nee na bi mu koy wax da doon dox, daa fekk muy dox waaye doxul lu mat téeméeri jéego rekk lam doon tiit lépp dañ. ibnu abidin nee na moom ci boppam moom ibnu abidin def na ko ci fitna ju rëy ju amoon ca Dimashq ca Suuriya, waaye ba mu ko defee ñaari téeméeri yoon rekk ca la benn waay ñëw ne ko fitna jépp jeex na, mbir ya lépp sedd na. allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka. Yuusuf ibn Ismaayil nee na Muhammad Xaqi Afnadi an-Naazili tudd na salaatu googu ci xazinatul asraar. nee na moom Muhammad Xaqi al-Cheikh Moustapha al-Hindi moo ko wax ne ko boo saxalee salaatu googu da nga jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xam-xam ak i mbóot ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da nga ko ci jële ba da nga mujj sallallahu taala wa sallam moo lay yaral boppam, liy nekk ci yow moo ko ci defal boppam. nee na lu ñu jarabu la, dal di tudd diw ak diw ak diw ak bokk yu bari ni ñoom ñëpp def nañ ko gis njariñ ya. Muhammad Xaqi Afnadi an-Naazili nee na guddi gi mu ko tàmbalee téeméeri yoon képp la ko def dal di gis sallallahu alayhi wa sallam ci nelawam mu ne ko say waajoo ak say mag ak say rak ñëpp dinaa leen ram. kon salaatu googu lu am solo la. allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina muhammadin tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-rawaa'ibu wa xusnu al-xawaatimi wa yustasqa al-gamaamu biwajhihi al-kariimi wa ala aalihi wa saxbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka. salaatu googu ñi ngi koy woowe as-salaatu tafrijiyatu al-quratabiyatu, am na ñu koy woowe as-salaatu naariyatu, ndax ñoom ñoo ñu di ko woowe as-salaatu naariyatu buñ masaana am lu ñuy sàkku wala ñu am lu ñuy tiit dañ daa dajaloo ci benn jataay jàng ko 4 junni yoon ak 4 téeméer ak 4 fukk ak 4 lañu bëgg dal di faju fa saasa. moo tax ñoom ñu tudde ko as-salaatu naariyatu. Muhammad Xaqi Afnadi an-Naazili moo ko wax ci xazinatul asraar loolu ñu wax léegi. nee na ba tey moom Muhammad Xaqi salaatu googu kanzun min kunuuzillaahi, maanaam ndëxañteef la ci ndëxañteefi sunu borom yi. tudde na ko ba tey miftaaxu xazaa'inillaahi, caabi bii ubbi magasin sunu borom yi. caabi bi nga xam ne nee na
yaftaxu allahu liman daawama alayha min cibaadillahi wa yusiluhu biha ila ma sha allah. yàlla da ciy ubbil képp ku saxal salaatu googu di ko àggale tamit ci lépp loo xam ne neex na yàlla. loolu rekk jar na jàpp salaatu googu te saxoo ko. Muhammad Haqi nee na ba tey salaatu googu ahlul asraar ñi nga koy woowee miftaaxul kanzil muxiit li nayli muraadil abid, caabi kopparfoor bi tax jaam bi jot lim bëgg. nee ñu salaatu googu dafa jóge ci al imaam al Qurtubi, moo tax ñu naan ko as-salaatu tafrijiyatu al Qurtubiyatu. Muhammad Haqi nee na al imaam al Qurtubi moomu ñu wax léegi nee na ku saxal salaatu googu bés bu set ñeent fukki yoon ak benn wala téeméeri yoon wala sax lu ko ëpp, waaye lum ci mën a doon nga saxal ko, nee na yàlla dina la dàqal lépp loo ragal wala looy tiit, jañal la bépp lor, yombalal la say mbir, leeral sa xol, yëkkati say daraja, rafetal sa melokaan biir ak bitti, defal la wërsëg bu yaatu lool, ubbil la bunti yiw yi ak jëf yu rafet yi, aar la ci yiy xew ci jamono, aar la ci ñàkk, jël la tàbbal la ci xoli nit ñi ñu sopp la, te loo ñaan suñ boroom mu may la ko. waaye nee na lii lépp nag yaa ngi koy am ci sartu nga saxal ko. kon lum ci mën a doon lim boo ci mën a jël na nga ko saxal te bañ koo dagg mukk, ndax njariñ yi yaa ngi koy amee ci boo ko saxalee. al imaam ad-Dinuuri nee na ku saxal salaatu googu muy as-salaatu tafrijiyatu al Qurtubiyatu boobu ñu wax, wala as-salaatu naariyatu, noo ko ci wooyee baax na, nga saxal ko. nee na boo ko saxalee gannaaw jullik farata gu ne fukki yoon ak benn, def ko sa werd, bañ koo dakkal, bañ koo jëllal, sunu boroom day ubbi sa bunti wërsëg te du ko tëjaat mukk fii ak yaa ngi koy saxal, te dina la jox ay martaba yu kawe fa moom subhanahu wa taala. nee na ba tey moom al imaam ad-Dinuuri, boo saxalee salaatu googu gannaaw jullik suba ñeent fukki yoon ak benn, loo bëgg di nga ca jot. njariñ yi ak doxaliin yi mënuñoo wax lépp fii, dina ci am yeneen yoo xam ne dinañ ko ci yokk ci téere bi ñuy war a génne, dañ def ko ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy daanaka li ñu wax lépp ci bunt yi, ci fukki bunt yi ak ñeent, muy yeneeni secret yu am solo lool. waaye teewul am na ci yoo xam ne duñ ko ci def ndax sañee su ko siiwal ngir la góor yàlla ga waxoon: laysa kullu sirrin jaaza ay yufsha wala kullu fadlin yutamanna wa ifshaau sirri rububiyati kufrun. mu ne du caagee ni mbóot yépp a dagana feeñal, du caagee ni ngëneel yépp lañ mën a xéewloo wala lañ mën a jariñoo, te siiwal mbóot mu suñ boroom nëbb ak kéefar la. السيد أحمد دحلان رحمه الله نينا: فالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم نافعة بأي صيغة كانت، ولا شيء أنفع لتنوير القلوب ووصول المريدين إلى الله تعالى، فإن المواظب على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم يحصل له أنوار كثيرة، وببركتها يتصل بالنبي صلى الله عليه وسلم أو يجتمع بمن يوصله إليه، خصوصا إذا كان مع الاستقامة، وخصوصا في آخر الأزمان عند قلة المرشدين والتباس الأمور على الناس.
فمن أراد هداية الخلق وإرشادهم فعليه أن يأمر الناس عوامهم وخواصهم بالاستغفار والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. moom Seyd Ahmed Dahlan dafa wax ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu am njariñ la lool, ak siira bu mu ci mën a doon, maanaam tëggiin wu mu mën a doon, salaatu ala nabi bu mu ci mën a doon, na nga xam ne lu fees dell ak njariñ la. mu ne amul dara lu ko ëpp njariñ ci leeral xol ak àggale ki sóobu bëgg àgg ci yàlla te suñ borom subhanahu wa taala. maanaam salaatu ala nabi dara gënu koo gaaw ci seetal xol duy koo ki leer ak àggale taalibe bi ci yàlla. mu ne kiy sax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom dana ko sol ak i leer ba mu fees del. mu ne ci barkeb salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boobu muy saxal, sunu boroom dana ko jokkaleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu dajale ko koo xam ne dana ko jokkaleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne rawatina bu fekkee koo kii di saxal salaatu ala nabi dafa ànd ak njub, maanaam nekk ci li neex suñu borom subhanahu wa taala. mu ne rawatina ba tey ci mujjug jamono gi nga xam ne ñiy jubal dañoo néew lool, ñiy teg nit ñi ci yoon dañoo néew lool, ñiy ginde dañoo néew lool. mu ne kon képp koo xam ne bëgg ngaa gindi mbindéef yi, bëgg nga leen a teg ci yoon, bëgg nga leen a jubal, li la war mooy nga digal leen ñoom ñépp kum ci mën a doon ñu sax ci istigfaar ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. kon saxoo istigfaar mooy di jéggulu sa borom, di tuub, ak di def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari te di ko saxal, dana tax jaam bi tege ci yoon wa gën a jub, dana tax jaam bi àgg ca sun borom subhanahu wa taala. kon loolu moo doonoon li ñuy tëje buntu bopp fukkeel bi ak ñeent. liñ ciy teg rekk mooy di sàkku ci yéen, ginnaaw ba ma leen ñaanale, ngeen jariñu ci wax ji ñu wax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan suñ boroom dëppale ñu ak bëggam, di ñaan suñ boroom saxal ñi ci lu baax, saxal ñu ci njub, teg ñu ci siraatal mustaqim, te saxal si suñu tànk ba faw. mu saxal ñu ci sopp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, saxal ñu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko def ak xol bu sedd guy akuk cofeel bu ñu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu nangu lépp. maa ngi leen di ñaan ngeen di ma ci fasaaleel képp koo xam ne suñ borom gindi na la ba teg la ci yoonu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. loo ci mën a def maa ngi lay ñaan nga di ma ca fàttaliku, di ma ci ñaanal sunu borom subhanahu wa taala defal ma ngërëmam la gën a rëy, la gën a mag, dajale ma ak yërmandeem ak njëggalam waxtu woo xam ne sunu ruux gi mi ngi teqali ko sunu jëmm ji. ñoo ngi leen koy ñaanal yéen tamit, te lépp lu ngeen ci def sunu borom nangul leen ko, te nangul ñu liggéey bi ñun tamit, te boole ñu yool bi ñun ñëpp, bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.